asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bokk yi ñu maase déglu bokki taalibe yi bokki jullit yi góor ak jigéen mag ak ndaw njabootu Serigne Touba di njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñun ñëpp jotoon baatu ndigal ci jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ji Serigne Hamdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall moo joxe woon ndigal tey jii ci talaata ab liggéey bu mu santoon jëwriñam Serigne Cheikh Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng waaye ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi ñëpp xëy si ren fukki bunti kër Cheikh Fall yi ba kër maam Saliou Cheikh si yoonu murit kenn desul liggéey bu leen fekkoon waaye mbooloo mi fi ñëw day lu nu song yaakaar naa loo bari bari doole balaa yàgg dara fan la sëñ bi bëgg ñu yóbbu la fa kon Serigne Saliou taxalaa wa barakaatoo nee na ci kàddu yi ndigalul sunu sëriñ bii toog cey jëwriñi sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Fall Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni moo fi tooge tey jii jataayu Cheikh Ibra Fall def Serigne Cheikh Ndiaye mii nee def Serigne Cheikh Ndiaye mii mu Serigne Modou Moustapha moom Serigne Modou Moustapha muy jëwriñam liggéey bii ko maamam di liggéeyloo ci liggéey bii ko maamam di liggéeyloo daf ko waxoon nag ni li mu bëgg nee li mu bëgg mooy ñu defaral ko barab bii ba mu set taqul sax naxam waaye dafa bari poussière waaye nag dafa bari woon poussière akum ñax loolu la sëriñ bi waxoon ni loolu kat la sëriñ bi waxoon ni na sëriñ Cheikh wax donga yëpp na sëriñ Cheikh Fall mii wax donga yëpp ñu daje fi tey jii defar ko ba mu sell defaral ko ba mu sell loolee nag nee loolee nag moo yegg tey jii sëriñ bi nag doon sant donga yi nee sëriñ bi nag doon sant donga yi di leen gërëm di leen xamal ni na ngeen ko daan defe day defeeti ngeen ko ni nee na defeeti ngeen ko ni bi ngeen déggee kàddu yu ndigal yi mu bàyyi ko ci sëriñ bi defe ngeen ko nam ko bëggee nee na defe ngeen ko nam ko bëggee woon loolu nag nee loolu nag lañu xam ci kër gii ñu nekk nee li ci des mooy nu dellu booloo mooy nag ñun ñëpp ñu dellu booloo dellu gën a ànd ndax lii xew nii tey kenn mësu koo xalaat fii nee na fii Serigne Modou Aminata Fall moo ko liggéey ànd ko ñun ñii ak dong yëpp ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ndax booba da daan woo ñëpp ba mu mel nii tey waaye booba kenn xamul ni Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda moo koy jëkk a ubbi ci ak nekkam nekk fi kon loolu war naa tax ñu delloo boole sunu bopp ci yàlla xam ni yàlla sunu borom mooy jëfkat ci ni mu ko bëggee te lii jëfi sunu borom la kon nag ñun donga yi nee mu tàmbalee ci moom mii di wax ak ñun ñëpp nan delloo si sunu bopp ci yàlla te xam ne lu xew yàlla ñun mënuñu dara mënuñoo samp kenn nee na kiy sampe mooy yàlla ak borom yëf yi di Cheikh Ibrahima Fall borom yoon wii di Cheikh Ibrahima Fall nee na lii nag war naa tax ñu gën a delloo sunu bopp ci ànd ci nangu ci déglu ndigal te di ko jëfe sëriñ bi nee na
sant na leen. sant na leen de. xolam sedd na guy. xolam sedd na guy. ci jëf ji. ci jëf ji. ndax bi nu xëyee rek. ndax bi nu xëyee rek. talaata ji bi ko sëriñ bi waxee rek. talaata ji ko sëriñ bi waxee woon. ku ñëw fii. ku fi ñëw. da ngay defe ni. da ngay defe ni. woote bi weer la. woote bi weer la. loolu nag. nee loolu nag. ak nangu. ak nangu. moom rek moo ko waral. moom rek moo ko waral. kon sëriñ baa ngi leen di sant. kon sëriñ baa ngi leen di sant. mi ngi leen di gërëm. mi ngi leen di gërëm. mi ngi leen di xamal ne. mi ngi leen di xamal rek ni. li sëriñ bi bëgg. li sëriñ bi bëgg. mooy tàmbali liggéey bi. mooy tàmbali liggéey bi. mooy mbalem Touba. mooy mbalem Touba mi. mbalem Touba mi. nee na mbalem Touba mi. ci la tàmbalee ab liggéeyam. ci la tàmbalee ab liggéeyam. ci liggéeyal ki fi nekkal sëriñ. ci liggéeyal ki fi nekkal sëriñ Touba. mbale nag. nee na mbale nag. moom dindi lu tax la. moom mooy dindi lu tax. kon nan ñaan rek. kon nan ñaan rek. sunu taq-taq yëpp. sunu taq-taq yëpp. ànd ak mbale mi. ànd ak mbale mi. ñu tàggoog moom faaw. ñu tàggoog moom faaw amiin. sëñ bi nag. nee na sëriñ bi nag. am na mbégte lool. am na mbégte lool. moom sëñ Cheikh Ndiaye mii. moom sëriñ Cheikh Ndiaye mii. ci njabootam gii. ci njabootam gii. ci njabootu sëñ Modou Aminta gii. ci njabootu nag sëriñ Modou Aminata Fall gii. ko jàppale ci liggéey bi. nee na ku ko ñu leen jàppale leen ci liggéey bi. ndax moo fi toogal Cheikh Modou Moustapha. ndax moom mii moo fi toogal sëñ Modou Moustapha Fall. kon su ñu ñëwee so ci moom. kon bu ñu ñëwee so ci moom. jox ko seen bopp. jox ko seen bopp. fas yéene ànd ak moom. fas yéene ànd ak moom. ci liggéeyal seen maam. ci liggéeyal seen maam. mi ngi leen di sant. nee mi ngi leen di sant de. ndax loolu kat. ndax loolu kat. moom rek ngeen wone. moom rek moom ngeen wone. andin wa ngeen àndee woon nag. andin wa ngeen àndee woon nag. kii fi jóge barki démb. kii fi jóge barki démb. tàmbali ngeen wone ko. tàmbali ngeen day wone ko. yàlla na jëm kanam. yàlla lépp jëm kanam. yàlla bu ci saytaane am yoon. nee na yàlla bu ci saytaane am aw yoon. te yàlla nu sëñ bi dolli wér. yàlla nu sëriñ bi nag gën a dolli ak wér. ndax noonu kat. ndax ñun kat. amuñu dara. amuñu dara. lu dul fas yéene liggéeyal sëriñ bi rek. lu dul fas yéene liggéeyal sëriñ bi rek. ba ban leen di fekk. ba ban leen di fekk yàlla na yeex. yàlla na yeex. yàlla na yeex. waaye mënut a ñàkk. waaye mëntu ñàkk. kon sëriñ bi. kon sëriñ bi. ñu ngi sant njabootu ñu ngi sant ñëpp rek. nee mi ngi sant ñëpp rek. waaye nag ñuy faaw mu beral leen. waaye nag ñii faawu rek mu beral leen ay sant tudd leen. ndax liggéey bi kat. ndax liggéey bi kat. man ba ma xëy see. ba mu xëy see. dama leen fi fekk ñoom. nee di leen fi fekk rek ñoom ñëpp. kon jàppin wa ñu jàppoon démb. kon jàppin wa ngeen jàppoon démb. moom ngeen jàpp. moom ngeen jàpp. ba tey jii. ba tey jii. kon sëriñ baa ngi leen sant. kon sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm. ñeneen ñi ci des itam. ñeneen ñi ci desit ñëpp. di waa kër sunu baay Modou Mbenda. di waa kër sunu baay Modou Mbenda. sëñ bii. sëriñ bii. mooy jëwriñu sëñ Amdi. mooy jëwriñi sëriñ Amdi. sàkku wuñu ko de. sàkku wuñu ko de. danoo ñëw jébbulu rek. danoo ñëw jébbulu rek. dooni taalibe. doon ay taalibe. fu mu nu jaarale woon it. fu mu nu jaarale woon it. fa la sëriñ bi jaar. fa la sëriñ bi jaar. ba mu ko nee lii laa la defit. ba mu ko nee lii laa la defit. da koo nangu. da koo nungu. te fas ko yéene liggéeyal. te fas ko yéene liggéeyal. loolu na ko ñëpp xam. nee loolu na ko ñëpp xam. bu wér. sëñ baa ngi sant nag ñëpp. sëñ baa ngi sant nag ñëpp. ñu waajal nag mbale mi. nag ñu dellu waajal nag mbale mi. ndax mi ngi fi sunu kanam. ndax mbale maa ngi ci sunu kanam. ak yeneen i liggéey. ak yeneen i liggéey nag. ndax sëñ bii. ndax sëriñ bii. mi ngi door a toog toogaayu Cheikh Ibra nag. mi ngi toog a toog toogaayu Cheikh Ibra Fall nag. kon nag am na yu ne ci kanamam. kon nag am na yu ne ci kanamam. kon ñun ñëpp. kon ñun ñëpp. nan takku rek. nan leen takku rek. nii nu takkoo rek. nii ñu takkoo. topp ci ginnaawam. topp ci ginnaawam. fas yéene ànd ak moom. fas yéene ànd ak moom. ndax defaluñ ko kët. ndax defaluñ ko kat. sunu bopp la ñuy defal. sunu bopp la ñuy defal. lu ci waay def. lu ci waay mën a def. sa bopp nga ko def. sa bopp nga koy defal. kon noo ngi ñaan rek. nee na kon ñu ngi ñaan rek. sunu borom dolli ko wér. sunu borom gën koo dolli ak wér. te guddal fanam. te guddal aw fanam. ba li mu yéenee liggéey rek. ba lim yéenee liggéey rek. ñu ànd ko ak moom. ñu ànd ko ak moom. mu liggéey ko ci yoon. mu liggéey ko ci yoon wi. sëriñ bi. sëriñ bi. Faal loolu mooy li nga ma waxoon ne. loolu mooy day faal li nga ko sotti woon. leneen loo bëgg. leneen loo bëggit ñu dolli ko ci. ñu dolli ko ci. neen ñu dolli ko ci rek. sëñ bi neen lépp rafet na. njabootu Cheikh yëpp nag ñëw nañu. sëriñ Saliou nee na. njabootu Cheikh Fall ñëpp ñëw nañ. kenn desul. kenn desul. kenn desul. kenn desul. ànd gi nii mu mel nii rek. ànd gi nii mu mel nii rek. ku ko gis xam ni. ku ko gis xam ni. ñii
ñii ki leen tax di def. ñii ki leen tax di def. ñor na leen. ñor na leen. kon jërë ngeen jëf. nee kon jërë ngeen jëf. sëriñ baa ngi ñaanal ñëpp. sëriñ baa ngi ñaanal ñëpp. di sant ñëpp. di sant ñëpp. ndax lii rafet na lool. lii kat murid yi defe naa rafet na lool ci seeni bët. moom mi ci boppam day démb. nee na moom mii ci boppam sëriñ Cheikh Ndiaye Mbengue mii jëwriñ ji. xëy si na fi démb. xëy si na fi démb. fekk daf maa woon wax ma ko. fekk da koo woowoon wax ko ko. waaye téléphone bi xaw a lëndëm. waaye téléphone bi xaw a lëndëm. ndax nawet bi. ndax nawet bi. ma jóg dem fekki ko. mu jóg dem fekki ko. mu leeralal ma ko. mu leeralal ko ko. ba nu waxoon démb. ba nu waxoon démb. li tax démb man xëy si ma fekk si ko fi. li tax démb xëy siwul fekk si ko fi. sëñ Assane mi dama ko wax ko ni ko. sëñ Assane Fall mii da koo woo wax ko ni ko. liggéey bi kat kon suba la nanu teel a xëy. liggéey bi kat suba la kon nan teel a xëy. mu ni ma suba wala ginnaaw suba. mu ni ko suba wala ginnaaw suba. ma ne ko sëñ bi kat suba la ma wax. mu ni ko sëñ bi suba la ma wax. ginnaaw bi sax laa déggaat. ginnaaw bi sax la déggaat. communiqué ko sëñ Moustapha Mbar mi. communiqué ko sëriñ Moustapha Fall Mbar mii. mu ni talaata la. mu ni talaata la. te loolu ci jëwriñam ji. ci loolu ci jëwriñam ji. di jëwriñu sëriñ bi. di jëwriñi sëriñ Falilou Fall mii di jëwriñ sëriñ Moustapha Mbar. di jëwriñi sëriñ Cheikh Ndiaye Mbengue. fa la ko tuxale. nee na fa la ko toxale. ma xam ni kon. moo xam ne kon. looloo am. loolu moo am de. lu mu ko wax rek sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue ko wax. kon sëñ baa ngi sant. loolu rek la sëñ Moussa de jottali murid yi. sëñ baa ngi sant. waaye njabootu Cheikh Fall gi ñëpp teew nan. ñëpp. ñëpp teew nan. waa kër sëñ Amdi Xadi nga ne toog sëñ Lampa nga ne. gis naa ko nuyu na ma fi. ñëpp. bàyyi ko woon ci Serigne Touba ñëw ci Cheikh Ibra Fall. mu gën a nee na ko wax ñaar dinañ nga ne mburu jàmbaar la waaw loolu de waxee wolof la moom. ku wutu mburu ci taal di nga xam ni mburu jàmbaar la. waaye lii man su ma ko maa koy di ko joxe donc su ma ko di ko joxe yow laa koy joxat bàyyi la ko ba tey ndax xam naa yi entretien bi moom yombut te ayo woon ay loxo léegi nag borom moom moo xam noonu mu koy def moom bu ci jotee moom bu jotee dina xam ne mu koy def bu jotee dina xam ne mu koy def waaw. bu jotee rek xam naa. bu jotee dina xam nu mu koy def waaw mu ko def rek. waaw nu mu xool ba def ko ne rek. mu ko def ko ko ci doy rek mu ko. alalam la waaw. moo fi seetlu di yàgg moom ma ngi man kay sëñ si joxal seen numéro benn yow ko jox mu jox la ko. mi jiite daayira Cheikh Ibra Fall bi ndax ñëw na. waaw daa joxe am ngant sëñ Ibrahima Gueye ne sëñ Malick Diagne. kon sëñ Malick yaa fi ne. kon sëñ Malick Diagne yaa fi nekk. dañu ñëwoon di wax ne. dañ fee ñëwoon di wax ni. dañu laaj ndigal ba xam nu ñuy def. dañuy laaj ndigal ba xam nu ñuy def. man leen yéen alali Cheikh Ibra Fall ngeen. sëriñ Fall yi ñu leen yéen alali Cheikh Ibra Fall ngeen. ak yow ak ñun. ndax ci nekkul sëñ Modou Aminta. ndax ci nekkul sëñ Modou Aminta Fall. ngeen sosoon daayira bii. ngeen sosoon daayira bii. sëñ Modou Aminta waxoon ne leen. sëñ Modou Aminta waxoon ni leen. njëkk leen maa bind. njëkk leen maa bind. bëgg nañu bind ñëpp kon. kon kooku bëgg nañu bind ñëpp. maanaam ñoom ci liggéey boobee. mu ànd ak ñoom ca liggéey boobee. mu liggéey Cheikh Ibra Fall. muy liggéey Cheikh Ibra Fall. ba ñuy bàjjena. ba ñu bi àjjana. bi ñu ñëwaatee. biñ ñëwaatee. ñu ma léegi nag ñëwaat na ndax fii leen sosoon liggéey bi. mu ne ko léegi ñëwaat nan ndax fii leen sosowoon liggéey bi. man leen liggéey bi nag. mu ne leen liggéey bi nag. du fi jóg mukk. du fi jug mukk. waaye borom ba nga fee. waaye borom a nga fee. muy maam Cheikh Ibrahima Fall. muy maam Cheikh Ibrahima Fall. muy Serigne Cheikh Jëmb Fall. kon nag yéen bu ngeen jébal ko. kon da ngeen cee dem ba jébbal ko seen bopp ak liggéey bi. nu mu bëgg liggéey bi rek. nu mu bëggee liggéey bi rek. ngeen ànd koog moom. ñu defoon loolee. ba yàlla dogal tey. ba yàlla dogal tey. maam Cheikh Ibrahima Fall mii. di Serigne Cheikh Jëmb. ñibbi àjjana. waaye liggéey ba tey mi ngi fi. ñu ñëwaat nag dellu laajati ndigal rek. mu ni leen ndigal li moom la woon rek mooy wéy ba tey. Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. ñu ko wax sëñ Modou Moustapha Fall. tey jii mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. lu fi alali Cheikh Ibrahima Fall. tey jii ci loxoom la ne. moom lañ koy jébbal. kon nag dañ leen a jébbalaat Serigne Amdi Fall. sëñ mu Njaay la ngeen defoon te ñooñee weesu. ngeen def ko ci moom. fu mu leen jëme ngeen jëm fa. lu mu leen digal ngeen def ko. daayira la boo xam ne nag. daayira bu mat a jàpp la. ndax kër Cheikh Ibra Fall gépp la dàmbe. te kër Cheikh Ibra Fall. waxtu wu nañu leen di liggéeyloo. te am na ci liggéey yoo xam ni. ñëpp mënuñu koy fekkee. te buñ ca teewee ñoom.
teewaale leen ci ñëpp kon nag nañ ci dugal suñu loxo kon nag ñun ñëpp kër Cheikh Ibra Fall lañ ci dugal gën a dugal suñu loxo jàppale leen ci daayira boobu ndax suñu bopp la ñuy defal kon nag ndigal loolu laay loxo ni leen kon ndigal loolu leen sëñ Fall li lu jottale woon ni leen ci ngeen toll fi mu ne dellu fa sëñ Modou Moustapha moom sëñ Modou Mbenda muy maam Cheikh Ibrahima Fall jébbal ko seen bopp nag lu mu leen digal ngeen def ko lu mu leen tere ngeen bàyyi ko am na yeneen daayira yoo xam ne ñu ngi fi woowa yoon lan aw rek nee na ba démb ci mujj démb rek la waa Gabon seen siyaar bi indi nañ ko muy téeméeri junni ak juróom-benn fukk ñoo ko siyaaree ci bisum ñaan gi ne bu doon liggéeyu daayira la kenn du ko bokk kenn sëñ am di leen ko daal di jébbal waaye am njaal leen doon indi nag njaal ma nag mu ni leen man de li ma ci xalaat mooy ginnaaw téeméeri juróom-benn fukk la juróom-benn fukk yi nan ko jox Cheikh Ibra Fall muy sëñ am di téeméer bi ngeen def ko ñaari pàcc bii Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng bii Magay Ñang bi yoroon taxawaayu kër gi ñu jox ko ñee lan indi woon di ko jaale noonu la leen ko def leneen lu fi ñëwati itam di ab siyaare noonu lañ koy def rek waaye liggéeyu daayira bi nag bu Cheikh Ibra Fall moom muy ci Sénégal muy bitim réew fu waay mën a nekk la ngay liggéeyal Cheikh Ibra Fall dama yut ko sëñ am di moo ko moom fa lañ ko war a jébbale ji neen loolu la woon na ko jottali démb rek de no Omar Seck dem na ak ñu mu àndal muy alali Cheikh Ibra Fall ji démb ca ngoon dem nan jox ko lépp ànd ko Serigne Cheikh Ngonda ak sëñ Magay Ñang sëñ Omar Dumbuya waa Abidjan waaw ñëpp ñëw na rek Serigne Fallilou nee na sëñ Saliou ñi ngi jottali nañ ñoom seeni cant noog murid yëpp di yeesalaat sunu njébbal fas yéene rek topp ci seen ginnaaw lu ngeen ñu digal ñu def ko te fasuñu yéene ngeen dinu tere dara waaye na ngeen leen ñaanal nag ba lii seenu bëgg rek na ko murid yi man suñ ko mënee rek dina leen ko defal nee na benn ngi nii tey lii kat ku nekk defe woon na ni dana fi yendu wala dina metti waaye woyof na tooy yu ndax kenn ku ne da ngaa jàpp ni yaa ko war a def moo tax mu woyof tooy kon nag lu ñëwati itam nii rek lay mën a mel yoon wi nee na amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am suñ ko jàppee dana woyof tooy te dina mel ni ko bëggee te kat seen sang bu baax ba Serigne Abdou Lahad Mbacké yal na Serigne Touba dolli ngërëmam ya nee na fekk na jotaay boo xam ne day moo ko waxoon sëñ Modou Aminta mu ne ko sëñ Modou mu ne ko Mbacké mu ne ko na nga xam ne suñ ñaari kër yii mu ne ko na nga xam ni suñ ñaari kër yii dañoo am bañ kër gii ma nekk muy kër sëñ Touba ku toog fii ma toog di Serigne Touba war a digle digle woo war a tere woo ku ko def te toog fii ma toog lekk nga bañu kër sëñ Touba ni ko yéen nag xam nga seen bañ yéen a mu ne ko Mbacké buñ ko bonoon a xam ko mu ne ko mbañum kër Cheikh Ibra Fall mooy ndigal jóge kër sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibra Fall te jëfewu leen ko buñ ko fee defee rek ñun Baye Fall lekk nañ mbañum kër sëñ Touba kon moom bañ sëñ bi nee na mi ngi ñaan yàlla buñ ko lekk ñun ñëpp nañ leen maasa jàpp loolu sëñ Cheikh nee na ca mbojum Touba belal mi la ko suñ waxam foofu keroog waaw xéwal yi ñëw na sëñ bi nee na nag xéwal yi ñëw na sëñ Bass Diaby nee na xéwal yi ñëw na bu ñaanee kon neeñ kon ñu nag ba xéwlu doo ko dem sëñ Fallou mii mooy jëwriñi sëñ Amdi Modou Mbenda mooy jëwriñi sëñ Amdi Modou Mbenda ci kër sëñ Modou Mbenda waaye kii mooy jëwriñi sëñ Amdi Modou Mbenda ci kër Cheikh Ibra Fall waaye sëñ Cheikh mii mooy jëwriñi sëñ Amdi Modou Mbenda ci kër Cheikh Ibra Fall kon boo demee sëñ Fallou neel sëriñ bi murit yaa ngi doolee sant tey doolee ñaan cey doolee gërëm suñu borom mi man tey def
te sañ murid yëpp a ngi ñaan murid yëpp a ngi ñaan suñu borom yàggalal ñu ko sunu borom yàggalal ñu ko fi te wéralal ñu ko te wéralal ñu ko ba li mu yéene liggéeyal maam ba lim yéene liggéeyal maamam mu def ko dama ko bëggee mu def ko nam ko bëggee te ànd ko murid te ànd ko murid yëpp ci barke Cheikh Ibrahima Fall tàllal seen loxo yàlla nañ yàgg dégg ndigal ci di ko jëfe ndigal lu mu dégg yàlla nañ ko man ki doole Cheikh Ibrahima Fall amiin Fall njëga amiin Fall amiin Fall njëga amiin ñu bokk raayoo